bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def fi jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala kon xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul baqara toll itam ci aaya 270 muy ñaar téeméeru aaya ak juróom-ñaar fukk ñu toll ci suñu dars itam 70 wala 80 ñu ngi toll ci suñu dars 80 suñu dars bu mujj mooy 79 80 ci la ñu toll muy juróom-ñett fukkeelu dars bi incha allah ñu ngi toll ci aaya bi nga xam ne ba tey sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi wan yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wax ne njubug jaam ñi nekkul ci sa loxo gàlluñ la ne maanaam faaw rek jaam ñi dañuy jub wala nga doon koo xam ne la nga war a def defoo ko déedéet dañu laa sant rek nga woote ak wane li nga xam ne mooy njub gi te itam mooy dëgg gi moo tax sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne laysa alayka hudeehum walakin allah yahdi man yasha wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah te it wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun wax na dëgg sunu boroom nee na ko laysa alayka déet di war ci yow hudeehum seenu njub ñoom jaam ñi seenu jub gàlluñ la ko ba mel ni ko jubul rek yaay responsable ci loola yow liñ la sant rek mooy nga woote wane ne njub gi moom mi ngi nii waaye nag kan mooy jaar ci kaw yoon yi te dem loolu ka soob yàlla rek lay doon wax na ko fane nee na ko innaka la tahdi man ahbabt walakin allah yahdi man yasha di yow yaay gindi ko la soob ci hidaaya ak tege ciw yoon te dem waaye yow hidaaya dalaal lañ la jox mooy gindi goo xam ne gindi tegtal la di la wax ne yoon wi kat mi ngi nii loolu mooy rolu bépp yonente bu fi jaar mooy wane rek yoon wi waaye nag kan mooy tege ci yoon wi moom ki soob yàlla rek lay mën a doon fii nag suñ boroom moom dafay juñ di ko wax ne ko rek maanaam sa jéppite jërul muy jëm lool ci ñi jubul nga di leen jéppi génn jéppi gi jëru ko xamal na rek ku jub yàlla ku jubul tam yàlla rek la nu mbir yi tëddee rek noonaa soob yàlla moo tax mu ne ko laysa alayka hudeehum seenu njub daal gàlluñ la ko walakin allah waaye yàlla yahdi mooy gindi man yashaa ku ko soob wax nañ ne sababu nusul aaya bi mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jamono dafa tere woon ñuy sarax ñi nga xam ne gëmuñu yàlla daa di wax ñi nga xam ne daal gëmuñu yàlla moom bu leen kenn saraxati nee nañ loola taxoon suñ borom wàccee aaya nag wax ne ko nag seen ñàkk ngëm gi nag ci dëgg-dëgg jërul nag nga leen ci jéppi nag di leen xañ loo xam ne lu ñuy lekk rek la baa lu ñuy naan ku leen bëgg dimbali rek na leen dimbali te xam ne ci doomu aadama yi ci lañu bokk di ko wan ne wala xadd karam naa ji moom ñëpp rek dugg ci biir te it seen ñàkk gëm googu gàlluñ la ko yàlla moom mooy xool ku ko soob rek mu gindi ko rawatina bu fekkee ne koo xam ne sax daanaka maanaam xañ na gëmul yàlla waaye nag taxul nag mu doon mu am wenn ay ci sa kaw xañ na ko amul maandu la ci yow ndax sunu boroom wax na ko ci alquran am na fu muy naan laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin te it walam yuxrijukum min diyarikum ñooñu moom ci dëgg-dëgg rek aayul nag an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim wa inna allaha yuhibbul muqsitin waaw yàlla daal du leen tere nag ñi nga xam ne ñoom xeexuñu ak yéen ci seen pas-pas muy seen ngëm génnewuñu leen seeni kër ñooñu ayul na ngeen jëflante ñoom njekk kon ku mel noonu itam
mu néew doole sàkku ci yow ndimbal ci lu mu dunde baa lu mu lekk baa lu mu naan nga dimbali ko loolu moom ayul ndax yooyu sax mën naa bokk ci ko mën a indi ba mu dugg ci lislaam am na ñu jàpp ne sax looloo taxoon ñu demoon ba wëlbatiku di sàkk ci asaka ji di ci dimbali ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ te gëmun yàlla ngir xemmim loo leen lislaam di leen wane lislaam diine dimbalee la tiw nag aaya boobu moom muy laa yanhaakumullahu anil lazina lam yuqaatilukum moom sababu nuzulam Asma bint Abi Bakrin moom lañ wax ne ci la sababu woon moom la yaayam ñëwoon seet si woon ko ci dëkk ba te ba fa yaayam ñi nga xam ne yaayam day sàkku si ndimbal ci moom mu ne wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam man ko ne ko suma yaay daf fee ñëw te moom ba tey duggagul ci lislaam te xam naa li ko andi moom jafe-jafe dund rek la ngir bëgg ko dimbali may laaj nag ndax sañ naa koo dimbali booba yonente bi da ko wax ne ko sañ nga koo dimbali demal nga toppatoo si yaay sañ nga koo jox dimbal waaye teewul rek ñu xam ne maanaam ki nga xam ne gëmul yàlla te loru la xeexut ak yow moom ngeen séqale nga xam ne mooy mudaara kooku moom mu sàkku ci ndimbal nga sarax ko wàññiwul dara ki nga warta dimbali rek mooy koo xam ne moom loo ko jox rek doole jooju la koy songiwaat di ko xeexal islaam ñooñu moo tax ma innama yanhakumullah anil lazina qaatalukum fi ddiini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum ñooñu moom ñooñoo tax muy wax Yàlla wax ne wama lépp loo xam ne itam tunfiqoo da ngeen ko dundale men xayrin ci aw yiw mooy lépp loo xam ne da ngeen ko dundale ci lu baax di ko defal seen mbokkum jaam wala seen mbokkum mbindeef doomu aadama ne yéen fale anfusikum ñeel na leen mooy yéen rek lay jariñ ndax yàlla daf leen koy fay ba noppi Yàlla wane ne lu ngeen ci def sax yàlla rek war a tax nag ndax nag ci dëgg-dëgg nag wama tunfiqoona waru leen a dundale illa ibtigaa wajhillaahi lu dul rek ngeen sàkku ca ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala waaw mooy ca dëgg-dëgg rek waru leen na def dara lu dul lu ngeen def ngir sàkku ko ngërëmal sunu borom te it nag wama tunfiqoo du ngeen dundale men xayrin ci yiw yuwaffa ilaykum def na leen ko matalal wa antum te yéen laa tuzlamuuna deefu leen tooñ mais lépp lu ngeen dundale ci lu baax def ko rek dees na leen ko delloo sun borom laa yudii'u ajral muhsinin la wax du sànk mukk jëf yi nga xam ne ñi ngi rafetal lu waaye def ci lu baax rek boppam te it da ngeen war a góorgóorlu ba du ngeen def lenn lu dul ngir def ko ngir sàkku ci ngërëmal sunu borom wa maa tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah wa maa tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum laa tuzlamuun li nga xam ne nag mooy def ngir yàlla ak suturaal ko nëbb ko jaam ñi loo man te yàlla rek tax nga def ko ñaare buñ ko rombee rek am na ku baax koo xam ne suñu xel daf koy yomba daj lool ngir rek xam guñ ko xamoon ci doxin wu mel noonu bokk na it ci jaam ñi nga xam ne dellu nañ ci seen borom subhanahu wa taala waaye muy koo xam ne ku ko xam rek xam ne maanaam radiya mardiya rek lay am ci suñ borom ndax dundinam ci kaw suuf dafa dëppoog lool li nga xam ne moom la suñ borom di digle mooy li nga am nga di ko def ci jaami yàlla yi te yàlla tax muy jëmm joo xam ne ràññiku woon na lool ci loolu ñu di ko wax sëñ Abdou Sey Sarr ñi nga xam ne dëkk nañu njaareem wala ñu jaar fa ci daara yi doon fa jànge du ñàkk danañu ko xam moo yoroon fuur bi nekkoon ci kër gu mag ñu koo xam ne wax dëgg yàlla jëfal yàlla rek ak suturaal ko moom doy na waar nim ci meloon taamam boobu itam doxutoon digganteem ak jaamu boromam ak sàbbaal ko ndax ñun ci jumaa ji lañu ko xamee te xam nañ ko lu yàgg te xamuñu këram te daa nekk ñu ko xam nañ ne
waxtu yëpp rek ci jumaa ji la koy jullee te foofee muy ñëw di fa jullee itam mu bari lool lu mu fa jëflanteeg doomu aadama loo xam ne moom mi ko def ak kim ko defal ak yàlla mi leen ñetteel rek koy xam bari na lool ci ñu ko xam ñu mën a wax ne nuyu na ma nuyoo ma dara te loo xam ne daanaka yaag moom rek koy xam bu la defalee nga di ko wax sax xañ na dootu la ko defal ngir suturaal jëf ji ñu xam ci lu bari jaxasoo ak it doomam mu xamalaat ñu ci moom lu baree bare loo xam ne sax xañ na xamuñ ko woon waaye yooyu yëpp di gën a firndeel rek am gum am solo ak ni mu delloo woon am amam ci yàlla ak ni mu ko doon defee ci sutura nga xam ne ñaare ku masaan dégg ne danga am aw xew mel ne lu ma mel ne ngénte wala yu mel noonu soo ko yëglee balaa ñu egg ci bis ba daanaka dana jaar ak yow foo xam ne lu bari ci la war a dem ci bis ba day daal di lijjanti ko te kenn du ko yëg am na ci koo xam ne xam nañu turam mu sant Njaay nga xam ne moom nettali na ci loo xam ne sax ginnaaw bi mu nelawee la ko nettali doomam wax ko ne ko man am naa tudd moo xam ne keroog xawoon naa ci amuk jaaxle waaye bi tudd mi desee ay fan rek la am bis ak guddi mu toll ma ci sama fenêtre ci mbedd mi fëgg ma waaye bi mu ubbee rek mu am lu ma sànni ci lal bi daal di dem nga xam ne sax maa yër gis ko xam ne moom waaye taxawul wax ak man te loolee daal di lijjanti la ëpp solo ci tudd ma te noonee mu ko defee moom ni la ko defee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen su la doon jox loo xam ne ci ay nit la koy jox itam nga xam ne nëbbuwut ñaare loolee mën a jox su fekkee day lu xaw a am solo lu takku wala muy këyit yu mag wu ràññiku maanaam dana fexe ba jël këyitu téeméer teg ko ci kaw nga xam ne lam lay jox tamit lu am solo moom dana ko lem-lem boo xam ne maanaam këyitu téeméer wala këyitu ñaar téeméer la koy lemaale ci kaw ba nga xam ne ku sopp ki nga xam ne moom luñ tàllal rek mu xool bëgg a xam lu mu doon moom bu xoolee lu xeebu rek lay gis waaw lu xeebu rek lay gis fekk loola sutura rek la ci jiblu nga xam ne lam la bëgg a jox tam bari dana ko laxase këyitu ñàkk daraja lu mel ne téeméer ba ñaar téeméer ba yow mi gis ak sa bët moom da ngay jàpp ne lu ñàkk solo la joxe te loolu suturaal la muy joxe rek la ci jiblu maanaam léeg-léeg it mu gis loo xam ne lu aaja defar la lu yàqu fi béréb mu xam ne lii borom la tee mu defar ko ak ñàkk koo jekku doo nga tee mu defar ko ñaar lu mel noonu tam yomboon na caa dimbali nit lool ci lu ko jagal waaw doomam jooju may wax am na bis mu nettali ma wax ma ne ma am na bis ci dëkk bi rek ku mu romb këram ci buntu kër ba mu am nu mel lool amee yàqu-yàqu ci buntu ba ba ñu wéer ko waaye daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko buntu bee nañ ko defar ba mu baax defaraat ko ba mu baax te loolu du buntu këram buntu këru dëkkandoo la rek nga xam ne doom ji muy suñ moor moom defar na buntu ba mu mel na war a mel mu yóbbuwaat ko waaye ci ëllëg si ba mu fa jaaree gis penturu ko rek dafa dal ci kawam ci lu teewoon mu penturu ko ba mu ko defaree ba pare ana lu teewoon mu penturu ko pentur bu baax a baax yooyu yëpp ay jëf yu ràññeeku yoo xam ne kuy jëf ngir yàlla koy def kër Baay Laay ñu nekk njaareem xam nañ ko seen armeel yooyu jëmmi barabu Baay Laay ci boppam moom tabaxaat na ko ba karo ko ba tëj bunt bi te kenn xamul ku ko def xañ na nit ñi amuñ lu gis rek ay moolkat di mool ñu tabax defar tëj waaye loolu kenn ba léegi xamu ko te ba tey loolu ay jëfa moo woon te mënoon na ne Baay Laay kat du murit wala yeneen ak yeneen loolu kon jëf yi kuy jëf ngir yàlla rek la di ko suturaal wax dëgg yàlla mburum moom itam maanaam waa koso bi daa dañ ci jot waa hôpital di ci jot suñ daara yi di ci jot jamono bu nekk am na ab lim bu mu daan yóbbu ci kaso bi ngir ñañ fa tëj waaye bi nga xamee ne dafa yóbbu mburu te mburu mi nag day nekk mburu mu bees moo xam ne ñaare mujj na bu eggee maanaam ñene ca koso ba di leen wattu ñoom ñoo koy jëfandikoo dootu egg ca
ña nga xam ne ñoom la ñu tëj ndax nekk gëm nekk mburu mu am solo moo xam ne dañuy jàpp ne ñoo leen ko gën a yàlloo ba mu nee ba yëg lool nag la ko door a soppi léegi di ko def mburu mu xaw a fanaan wala mburu mu yendu mburu moo xam ne léegi dootu nekk mburu mu bees ndax bu dul mburu mu bees ñoom xañ na dootuñ ko lekk danañ ko mën a jàllale ci ña ko tax a jóg hôpital it daan na fa yóbbu ay mburu ngir malade yi rawatina mburu yoo xam ne duñ ko xorom ngir ñoom ñu mën koo jëfandikoo képp koo xam ne daanaka daan na xewle it daan gis ay ndimbalam ci wàllu googu te itam maanaam li gën a jafe ci maandu ci loo moomut mu doyoon ci waar lool ndax ginnaaw bi ci ni ma suñ mor nettilee ay jamono bi mu dee ba liggéeyam am nu mel nga xam ne na meloon melatu ko xaw a doy waar maanaam ndax njëkk muy yor fur boobu doon na liggéey amoon na teraanga waaye ginnaaw bi dafa xawoon na néew lool ba mu doon dund jafe-jafe yu xaw a doy waar te jamono boobu fekk na maanaam mu denc xaalis bu bari buñ ko dénk boo xam ne bu doon niti léegi yi dañ naan du ko denc da koy jariñoo ndax 2009 yi nga xam ne ci la événement naar yi amoon suñ digganteeg Mauritanie booba am na ci naar boo xam ne bi mu yégee xew-xew bi teel koo yëg daa ñëw dénk ko alalam daal di dem ne ko lii kat maa ngi la koy dénk damay dem te xam naa duma gaaw a ñëwaat waaye ba mu amee nangami at te gisoo ma may naa la ko su ma toogee nangami at te gisoo ma ñëw jël si sama alal daal xamal ne may naa la ko su yëpp daal di denc xaalis boobu moom itam ngir bañ xaalis bi yàqu tax na daa jël xaalis bi la muy bari dafa de wecceeku ko def ko ay pièces ndax xam ne pièces moom moo gën a mën a yàgg man nag foofu njàngal li ma ci def damaa jàpp ne pièces yi xañ na da ciy jiblu ne bu lakk amoon tam pièces yi moom bu lakkee du tey ñu mën koo jariñoo te bu fekkee ay kayite bu lakkee mën naa lakkaale waaye daal li ko naar bi dénk daa dem def ko ay pièces delloo ko ci saak bi mu ko joxoon denc ko te suñ moree diir boobu nga xam ne at yi mu denc xaalis boobu am na jamono yoo xam ne egg nañ ci daanaka bu ñu añee duñu reer ci jafe-jafe te tiwul nekke booba mi ngi denc alal ju bare ci biir kër gi te benn dërëm nanguwu ko ca laal ba bis lañu xëy rek maanaam naar ba daal di dikk biñ demee ba xeex bi jeex ba mu yàgg lool naar bi daal di bis naar bi dikk ñëw Sénégal daal di ñëw këram daal di ñëw nuyu ko ne ko ndax xam nga ma mu ne ko waaw xam naa la kay jàmmanteeg moom ba egg ca mbirum xaalis ba mu laaj ko mu ne ko xaalis ba de mi ngi fi nga xam naar bi daal rek xawuta mën a gëm loolu mu daal di génnee xaalis bi ak saak bi mu ko defoon naar bi ne ko nag man lii moomatuma ko sa alal la ndax neewoon naa la bu ma toogee diirum nangam te gisutuma yaa ko moom te naar bi dale bi mu joxoon sëñ bi ne ko bu ko matee te gisutuma yaa ko moom jàll na ba tegal ñetti at te tiwul mu denc xaalis bi nga xam ne naar bi bañ na ba sonn ngir bañ jël xaalis bi waaye tiwul dafa àndaane mu ba ci dëkk ba wecc ku waat ko defar ko ay kayit delloo ko te diir boobu at yooyu nga xam ne xaalis baa ngi mu denc booba naa doy na waar ba nga xam ne daanaka buñ añee duñ xaw a reer te du lool rek maanaam am na keneen ku doon dem Côte d'Ivoire dénkoon ko $2 millions ñu ko dama bëgg dencal ma ko te booba ci jafe-jafe la nekk waaye tiwul $2 millions yi benn dërëm laalu ko ci ba ni borom ñëwaate yooyu yëpp ak maandu la ak doy waar goo xam ne mat naa bàyyi xel kom rek mas na faa dem yàlla dogal mu dem xel kom ba ñëw di summi yërëm yëlëb benn doomu gerte daal di wadd ci suuf nii mu gis ne doomu gerte bi ci tool ba la jógee nga xam ne daf koo dencaat ba delloowaat doom ba xel kom nii te maanaam bi jafe-jafe yooyu jeexee ba yàlla doxaat ko teraanga it noonu la ko doon delloowaat ci yàlla ba mu ko amee bu njëkk da ko doon def ci yàlla diggante bi mu fi ñàkkee muñ na ko ba natt boobu jeex bi mu delli si daa continué waat di ko def ci yàlla ndax ci amam gu njëkk ga Cheikh Mahamadul Fadal radiallahu anhu su ma saan di tukki daanaka ci moom lañu daan jënde gaasuwaal
te boobu buñ ñëwee bu solee oto yi bañ feesit maanaam danaan nangoo jël fay gi da koy def addiya nga xam ne loolu suñu Alaaji Baara ci la jàppanteeg moom lool ba doon ko wax suñ moor moomu doomam di ko wax ne ko fuñ masaan génne nga xam ne maa yoroon essence bi aju woon ci tukki suñ fàll yi saa buñ masaan génn duñ jëli fenn essence fudul ci moom te saa buñ ñëwee bu solee ba pare du nangoo jël fay gi kon ba muy am ci bu njëkkoon it da ko doon def ci yàlla bi fi natt bi jaaree da ko muñ gu rafet ba mu jeex bi ko yàlla dellu siwaatee teraanga it mu wéy di ko def ci yàlla ba ni mu fi jógee xel kom jooju am na jamono yoo xam ne bi fa sëñ Moodu Aminta nekkee radiyallahu anhu Baay Faal dafa am liggéey buñ fay def tolloog jamonoy tabaski ñu ne ginnaaw suba la tabaski dafa dem yót leen 2 junni mburu keroog ba mu eggee sëñ Moodu Aminta dana génne leen ko kaye bi maanaam carnet bi nga xam ne ci lañ bindoon liste mburu bi nga xam ne jëmmi 2 junni mburu yi mu andi woon moom lañ bindoon ne moom lañ soxla ba war a yebal ndaw mu ñëw Tuubaa ngir lijjanti ko nga xam ne nett moom loolu la andi nii loolu li muy tegte la mooy kii def ngir yàlla toujours rek suñu borom da koy def mu mel ne kuy sànni tey jam muy kuy sànni ba noppi di jam la muy sànni maanaam toujours rek yàlla daf lay joxoñ lu mat a def nga xam ne loo def rek fekk nga mooy luñ soxla jaareem noonu mu bind woon léeg-léeg nga xam ne day yoon moom manqué ndox lool daa mujjoon def ay liggéeylu ay citerne weñ yu mag ngir di ko duyal ndox ba mu fees ngir bu robinet tëjee rek nit ñi mën a ñëw jariñoo ko ba ci mujjug dundam dafa batale woon ne nañ tabax baaj bu mag ngir loolu bokk na ci lim batale ñu tabaxal ko baaj bu mag boo xam ne di ko duyal ndox ba mu fees rek ngir bu robinet tëjee nit ñi jariñoo ko taxoon mu def ko nga xam ne dundam gépp rek maanaam ci lu baax ak di liggéeyal yàlla ci jaam ñi la ko doon def waaw ba ci suñ Muntaxaa mi fi nekk na ko yàlla dolli wér am na bis mu ñëw ci moom yoonu ko xaw a bett bi fi oto bi jaare nuyu ko rek te fekkul mu xaw a yor dara maanaam montre bi mu yoral ak jaare bi la summi def ko addiya ngir yëg ne maanaam wurtu nuyu kilifa ci loxo yi neen nii dem naa dem ba ci mujj gi bi mu gënee néew doole gën a jëm mag sax teewut ngir bañ a toog loxo yi neen fu mu toll mu bëgg a xitma lu jëm ci yàlla rek taxoon na maanaam saako yi nga xam ne day def ceeb wala suukar saako yooyu daf koy jël buñ ko sottee tiri ko maanaam di ci liggéey yooyu nga xam ne moom la ñuy fëgge lu poussière maanaam bant yooyu ñuy fëgge ci jumaa ji di fëgg poussière beeg yooyu day mujj comme day toog nii rek yooyu lay liggéey di ko yóbbu ci jumaa ji ngir ñu koy fëgge poussière beeg yooyu nga xam daal moom nanguuta dundam gi yëpp daal xitma la moom liggéeyal yàlla ci jaam ñi la muy jëmm ju am solo wax dëgg yàlla joo xam ne rek li ñu xam ci moom ci mbaax ak jikko yu rafet yuñ ko war a roye moom mun da ñàkk rek ñu jàngat ko nii loolu moo soob yàlla xam nga tafsir moom léeg-léeg sax ñu ne sahaaba yu nangam nang wax ci sahaaba yi waaye teewul nag am nañu ay mag ñu baax ñoo xam ne wax dëgg yàlla rafet nañu ay jikko lool ba it léeg-léeg ñu jàngat leen ngir ñu roy ci ñoom wàññiwul dara moo tax jëf lu baax rek moo am solo yàlla mi ñu xiirtal ci waxtaane ko moom moo jibloo rek gën a feeñal jëfam ñu ngi sàkku itam maanaam képp ku ci dégg suñu kàddu rek mu ñaan suñu borom dolli ko ngërëm ak yërmane ak mboolem jullit ñam fa fekk ñëpp darajay Seexul Xadim sëriñ Abdou la tuddoon sëriñ Abdou Sey Sarr xam naa it toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi kon maa ngi fàttali rek ne maa ngi woon ci aaya bi nga xam ne mooy laysa alayka hudeehum walakin allah yahdi man yasha wa ma tunfiqu min xayrin fa li anfusikum wa ma tunfiquuna illa ibtiqaa wajhillah te it wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuslamoon insha allahu taala buñ ci deltee rek danañu ko gën a leeral ok jërë ngeen jëf